jigéen bi gis règle te mooy gis mbaax te setagul warul julli, du woor, du wër kaaba ga su dee da koo fekk ci aj wala umra, du laal alxuraan. may nañu ko nag mu tari ko wala mu koy jàng. du def ixtikaaf te mooy retraite d'adoration maanaam wéet ak suñu borom di ko jaamu. du dugg ci jumaa. du def rapport te mooy du sëy ak borom këram. borom këram tamit warul bànneexu ci moom ci li tàmbalee ci jumbuxam ba ci ay oomam te mooy diggante nombrilam ak ay genou wam. bu dee ko jël wird nag am na ñu wax ne mën na wéyal di ko def ci charte mu mokkal ko di ko tari. jigéen bi gis règle fase ko gënul loolu lañu naan fasem biddaa donte nag boo ko fasee fase bi dina tàbbi dañuy taamu nga bàyyi ko ba mbaaxam jeex nga doog koo fase. bu dee nag mbaaxam dafa jeex te sangoogul set bu la soobee nga fase ko. jigéen bu gis mbaax mën naa yéene ngir woor te loolu dinañ ci ñëw ci ay leeral ci suñu vidéo yi di ñëw. jigéen bu gis mbaax du fay julli yi mu julliwul woon bi mu gisee mbaax. bu dee koor nag da koy fay. su dee nag sa règle dafa jeex nga sangu wéyal say jaamu yàlla toog 2 fan 3 deret ji ñëwaat. ci fan yooyu nga xam ne dafa tëboon nga sangu woon bu doon wooroon nga ci bés yooyu doo ko fay. bu doon séq nga ceeg sa borom kër te mooy am ngeen ci rapport duñu la topp bàkkaarub sëy ci biir règle ndax dañuy jàpp ne bés yooyu dangaa laaboon. règle nag ci lislaam du romb 10 fan ak juróom bu matee 10 fan ak juróom ci lislaam dangay dem sangu ji wéyal say jaamu yàlla donte deret ji mi ngi continuer di génn. jigéen nag bu ay réglam jeexee dafa war a gaaw dem sangu set ñi naan ko sangu janaba ngir laabal boppam mën a wéyal ay jaamu yàllaam. mu leen di ñaan nag ngeen abonné suñu compte ngir gën a mën a topp vidéo yi nga xam ne moo jëm ci lépp luy taaral suñu nekkin ñun soxna yi ci biir lislaam.